suñu borom moo ñu ko dénk ci alxuraan dénk naa leen wayjur yi na ngeen rafetal jëme ci ñoom mu nekk loo xamante ni lu am solo loo xam ne maa ngi ciy soññi ñëpp surtout dëkk yu mel nii nga xam ne léeg-léeg da ngay ñi ngay teg sa bët ni ñuy jëflante ak seen i wayjur léeg-léeg mën naa tax yow wegeel gi nga war a am ci sa wayjur doo ko am te loolu maanaam lim la mën a defal kenn mënu ko xam. yaakaar naa mos ngeen a dégg histoire ñett ña doon voyage ba jékki-jékki dugg ci benn xuntu benn xeer wu mag wadd fat bunt bi nga xamante ni fa lañ war a génnee amuñ fuñ mën a jaar du mën a génn. ki gën a muus ci ñoom moo ne ok ku nekk ci ñun na xalaat jëf ju baax ju mus a jëf mu leer ni yàlla rek moo taxoon mu def ko mu ñaan yàlla ci barke jëf jooju yàlla génn ñu ci situation bi. parce que yonent bi daana wax naan dee leen tawassul au lieu ngay ñaan yàlla ci barke diw dee ko ñaan ci barke jëf ju baax joo xam ne da nga kaa def te yàlla rek a tax. kenn ci ñoom daan ne man de ne suñu borom mus naa embauché benn nit di ko liggéeyloo balaa weer bi di dee. man ak moom ñu xuloo mu gedd dem bi weer wi deewee ma rendre compte ne waa ji jotuma kaa jox payooram ba mu dem mais sañu ma kaa lekk parce que alalam la xaw ma waa ji kañ lay ñëwaat xaw ma fu mu dëkk nee na finalement damaa jël alal jooju ma jënd ci benn gàtt dekk tekk ci kër gi gàtt bu jigéen la mu jur nee na gàtt yi di jur ba dëkk bi yëpp mujj nekk ay gàtt yoo xam ne ci gàtt boobu ma jëndaloon waa ji la jóge nee na bés ma toog sama kër di féexlu rek waa ji ñëw si kër gi nuyoog moom nekk ndax xam nga ma mu xool ko nekk xameewu ma la de mu nekk boo fàttalee ko am na jamono joo ma embauché woon ma di la liggéeyal sàngam ak sàngam mu nekk wax nga dëgg maa ngi koy fàttaleeku mu nekk est-ce que yaa ngi fàttaleeku ne bi may dem dañoo xuloo woon mu nekk waaw wax nga dëgg mais mu nekk j'espère que fàtte woon ne bi may dem jotoo ma woon a fay mu nekk waaw loolu tam dëgg la mu nekk fay googu nag laay jël si mu nekk ndax bi ngay dugg ci dëkk bi gis nga fi ay gàtt mu nekk waa man kay dëkk bi dafa changé ci man xanaa ay pël dañ fay tuxu si mu nekk gàtt boo fi gis yaay borom parce que fay nga ma la waroon a jox moom laa bañoon a lekk ma jëndee ko benn gàtt yi nga gis ci dëkk bi yëpp ci lañ jóge mu ne yàlla bu fekkee ne jëf jooju ma jëfoon ragal la ak bëgg la ak yaakaar la ak bañ a lekk ak jaamu yàlla kese taxoon ma def ko maa ngi lay ñaan ñu génn ci situation bi xeer bi puus mais ba léegi mënuñoo génn. keneen ki ne suñu borom man de am na jigéen boo xam ne dama kaa bëggoon trop bëggoon a sëy ak moom waaye ñoom dañ ma ëppoon barke ma bokkoon ci famille bu ñàkk ñu bokkoon ci famille bu am ñu bañoon ne diñ ma ko may ndaw si teguma woon fen xam nga ni jamono demoon na ba wëlbatiku ñoom ñu jóge ci am man ma jóge ci ñàkk soxna si soxla dab ko bu doy waar mu ñëw ci man di ma ko diis ma ne ko ok mën naa la kaa fajal mais il faut nga jox ma sa bopp ndaw si nekk noonu loolu moom dara jaralu ma ci àddina daal di dellu nee na bi mu demee ay fan mbir yi jaaxal nag soxla bi tar na xamul nu muy def mu del siwaat ci waa ji diisaat que soxla bi waa ji nekk mën naa la kaa fajal mais faw nga jox ma sa bopp mu nekk nangu naa bi ndaw si sumay ko ba waa ji dara desul lu dul dem ci ndaw si mu taxaw daal di am lu mu xalaat daal di dugg ci néeg bi jël alal ju bari jox ko ndaw si nekk solul nga dellu mu ne suñu borom yow mi bind jaam yi xam li ci biir xol yi bu fekkee ni leer na la ni ragal la kese moo tere keroog ma àgg ci ndaw si maa ngi lay ñaan ñu génne ci situation bi xeer bi puusaat ndànk mais ba léegi mënuñoo génn ki ci des ne suñu borom yow day wërsëgaloon nga ma yaay joo xam ne mag la woon dama kaa it wormaaloon dama amoon tool amaan ay gàtt di ratt bés bu ne maa ko daan jox reer te daaw ma accepté jox ko reer daaw ma accepté jox samay doom reer lu jiitu sama yaay di reer mu nekk xam nga ni am na bis boo xam ne damaa yeex ci yàgg ci tool yi ba bi ma gàddoo meew mi indi ko ci kër gi bi ma ñëwee fekk naa sama yaay nelaw na xale yi ñu ngi jooy ndax xiif dab na leen sañu ma leen a jox ñu naan te sama yaay naanul te sama yaay mu ngi nelaw te wormal naa ko worma goo xam ne sañu ma kaa yee muy nelaw mu nekk yàlla xam nga ni bis boobu koroog ni ma gàddoo meew mi laa ko téye ci sama kanamu yaay téye ko ba fajar di waaj a xar bi mu xëppee ne ma lu xew baa jàmm la ma nekk jàmm la maa ngi lay jéggalu damaa yàgg ci tool yi ba tax jotuma laa jox reer sañu maa jox samay doom ñu naan te sañu ma laa yee ndax yaa ngi nelaw ma ni naa ko téye ba nga yow ma jox la nga naan xale yi di doog a naan mu ne suñu borom bu fekkee ni jëf jooju ma jëf keroog kontaan nga ci te yow rek a tax ma def ko maa ngi ñaan ñu génn ci situation bi
xeer bi dali fële ci la ñu doog a génn. donc loolu day wane estimation ak warma boo xamante ni defal nga ko sa waajur ni mu mel ci yàlla suñu borom. te nag boo koy def jariñu kese nga ci am donc yàlla na yàlla fay leen loolu ñu ngi leen ci encouragé di ñaan yàlla suñu borom barkeel njaboot gi yëpp maa ngi jégalu ci kàddu gu gudd gi salaamaaleykum wa rahmatullah